may kankan bare ko koy fere temberin ne hey moro bare amare de ka moro yebe temberin hay bendin tekki be mal mara de ida be mal mara ni moro amare te be sundi mbang fabolo mbe sundi ne o nyo kay ngalon na nyim fonyo suma ke nyala molen tongonande yalon tol be dama bara moro be ke kurine wala na mallela de don kasunne comme man ngol ya fanya me ko dibe nyene la ning fidro ben o de muto yaldi mfana be la kolto dal comme han bimbe o meeting nyene la ko nga meeting min ke misiro ndik jo fala fara nga war bo meeting dol fam non nga meeting min ke misiro alo fabolo nga jakalo warta because ya jube kebal on le comme ye pol nyin ke nyamen titinano comme alpha la ko hansa mi la fawle fole comme titinano yela fi development o kala sate oto wa atra sate o funding ke oli mol include te ko kata kebal drone kebal e kata kebal le develop kebal mem sa honna imamu ate kabe misiro renovate la abe almamola korda renovate la abe murla basambala hijol aye ko momin foto nyale so jakalo wartale ni aje ko sate fondinkel ninke bal be wala atne ko sate wala nan la ko diata fabolo ni mol kili sate to yekil nan mi yalan ko hakil maya ko lem sate la development sate la tanyato ko lem warnu won ko ni fana du ko nyila tuburo banya warnu keng nyanta nyinin karo kele ko fondinkel momo yel hakilo di yela ngani di jawke bare sa nit na de ko lafa do ko lay idi am da kebal da male sa imam fem fondinkel ole a jakalo wartale because ite kabring meeting ni mbota alman imang meeting dulante bi jele par moment hana ka fonye ko fondinke o bi jande imana comme na taro je fam moma soute moma fonye fam comme fay fana fen soute le semi ko tatan ko non jela ni ya fonye do minum be fem folal par moma fonye so amunta akamulam fe coming imam fondinke ol hatba ka ko nyin kono anu ma nyana kala de fabolo mela ko makundu ke koy min nyanta kala wala nyanti ni alpha nyim project sifal samananga alpha ni nyim makoy ba sifal nara na insade ko ne jam nyanta min kala ko min fondin kelu ngal nyinin ka sati la ko nyanta ko nyinin ka jame o mi ala lotal foka bang jannim be jame o boyla insa peinture no la fam ko di to min tureje ngaji be na loptano fele jan sade ko ne jam loptano nyim ko boro sodo bage na silo fe amam betiya alfa lo ko do yin so do tano nga silo do ko wala jawge ko do nyim fam so tano loptano mi yalo ka prastamon ken sawal di mo la na sade loptano do jam munan do talan nga boro do sanga pour nga loptano mako yalom fabolo ite ku kilim bije hakilo yurwata bakele because imaje ngagin nati don ite a jeni nyaado nyama ndol fon bela firi wala so anyanda ka ko ya bar fon fen nade ko imam yalo imam la ko nyanda ni imam la fon la ko jube la bakele fabolom ngo mfabolom ngam nga men foye imam be impalaso men fon ni atere tele bije muso fula fay sata kayro ni wal balanda wala amal londo sododi hane fon fen nade ko imam fon fen nade al ngadi imam la so why not ite fala sa soto nole wal man nyen kala am imam fa waddo aka harfol fam fo nyami wonten bar ni ko be yamale sa fo ko politiko la karole bar ni wonten non de pour imam la ko dal you know nte imam fon la ko be jam nte fondinkel comme you know nte man qur'ano bar ni ara nga qur'ano fon kara fo yamira nte fon la be step in because nte saying imam la ko ma understand so wala nan ka fo pour ya understand mo nyama yekuma kaw min fa kuma ta bakbar inshallah m fanal ba ko kacala ni tara ala nin gal ba ko kacala ma fula nga ko nyin jibe fa be jarra nga misoro nyin peinture ni nga misoro nyin peinture ko di toñi nga jibe na musol kabata sakon nyin sama kon nin silo katara nyami na musol kabata nyami ni sakolo ta nga silo hani be kata pilal le jole silo inde da mol do mandi ko di toñi nga dun le plano to andi kam min fara nyim place kam imamia he ke ko ni ale akende indi kata nañu sarde kon imamoti wallahi adol fondingel bebe kay rasulullah sallallahu alaihi wasallam kar mimbe kala fem nana jamado mbatana la babinoto mimbe ta fondingel la karola mimbe ta ndol ke balla karola ite aussi bebe kala wal nyama jam no bebe kala tele ni te kala wadi almamodi en sade ko ni jam alla dan fonde sek almamodi fondingala no bebe kala tele mimbe ta babalo salado sila la tele bagale no ni baraka baga yamoy all right no this is really crazy yeah nyin ke bal yamira fo like fondingol ima jududan tolla bar mbadu rek be nin altala albal na mbekere this is madness honestly most definitely assalamu alaikum wa alaikum salam abdallah na ngeen def bay mo na nga
ngi si jàmm rek naka kii fa geeg mar gi ah métti na de tule wuli try bon on a do de don sona nu ko jox léegi mu jeex ya léegi mu jeex naka njaboot gi fine waa ñëpp a ngi si jàmm rek what yëpp andi jàmm alhamdulilah yow tamit naka ndaw si bi waaye mu ngi fa mu ngi am jàmm bu baax they all okay mu ngi fa rek di bëri problème good alhamdulilah loolu koy say ñu dem ci biir dama yàkkamti damay ñëw dem nii okay dama leen baal ma jaar fële dox ci tànk jàmm bu nekk yow yaa ngi yàkkamti all tell you urgent what happened okay time amul I don't have time I know wetin kaw ti today what happened lenn nag moo ma fi indi okay moo tax ma ne xaaral ma jaar fi ñu waxtaan ci ak yow loolu mooy lan na wetin mooy yow seetloo la xew ci dëkk bi lan loolu mooy lan I don't understand wetin they talk by more talk make I understand imam Sute imam wetin happen ta wetin do am imam yes seetlu woon ne xewal bu ñëw ci dëkk bi ci loxo imam lay yem okay imam ëppul ma xam-xam imam ëppul ma bopp dàqul maa jiite gën maa mbooloo yow mii sax ëppul la xam-xam yow xam nga ne foo taxaw wax imam dañ koy wàcce léegi nag dafa jot pour ñu xoolaat naka la ñuy defaraatee dëkk bi xoolaat mbiru imam bi ni ñu koy càmbaree ndax lu ñëw okay da am ma am well léegi dama la wax dëgg la kat wow but you know feel say imam na God na important de doo de xalaat ne yàlla moo ko tànnal foofu na yaa ko moo ko tànnal foofu de yàlla moo ko tànnal foofu su or bi jotee danaa wàcca ide kan doon wait time reach so what do you think yow li nga jàpp mooy imam yàllaa ko tànn waaw waaye yàlla bu la tànnee te toppoo ndigalub yàlla nag yàlla lu mu wax mooy alalu jàmbur dañ ciy mandu waaw dëgg la bu xiwal ñëwee ci gox da ngay fexe waa dëkk bi ku nekk jot ci àqam loolu nag imam matale wut ko te bu doon yow kay nga matale ko bu doon man it ma matale ko dëgg man maa ngi nii de ba léegi benn laa takka de imam ñaata laa la ñaar yow ñaata te dégg naa nag mu ngi waaj a dugg ci ñett mu ngi ci biir fexeel am ñaar waaw man ma am ñaar te loolu li ñu koy may mooy ñu jëlee fi imam toog su léegi man ak yow kan moo war a toog foofu xam nga fa olof nekk waaw lii di ako saraxu léegi séeréer joolaa pël soose sama gannaaw la ñuy toog so na i de talk say na i forbid imam not so no you know bad yow nga nekk foofu man doom so ma problème am nga ñun ak waaw ñun bugguñ yëfi leadership ñun lu ñu bugga moo nekk toppa ku nekk ci kanam kon nag we topp did leen we did bien the one we did before Right. but well by more say don't come for the same thing well you see if 1 2 3 people won't talk something if you think about it Abdallah what happened by more ah you see what you come for now I go look into it you understand because where 1 2 person don't come to you then tell you the same thing you get for think kon yaa ngi dégg li ma la wax understand nga yaa ngi gis li ma la wax kii ñëw na mu wax waaw benn wax keneen muñu mu wax ci mbir benn wax kenn tamit muñu foog nga xam xalaat ci loolu understand nga so la nga bay ma toog ma xalaat ci wax bi after danaa la wax dara dégg nga ba fu mu nekk nii gis naa ne sa kaddu bi dafa am solo trop yes waaw no problem wax na amul okay problème there's no problem amul benn since problème na pass you dey pass waaw you can go and anything I will get on to you lenn na xam naa ko moom waa dëkk bi yëpp ànd na ñoom moom okay waaw bàyyi ko xel na baax na no problem maa ngi dem nag bàyyi moom jërëjëf nga nuyu ma mbokk yëpp ana kii kee jaw géej nga ko gis man nes waaw gis naa ko gis kooku moom man day ñëw nes sama kër man nes définit bi man la nes man ñëw na suma kër ah man maa ko dem fekk sax mu dem wax ma ne ko mu ne ma madness ma ne ko madness most definitely